amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Mara Niass di yëgle itam ni fi mu nekk ni dundam mi ngi ci xottu gerte la ko waral mooy rek dañu ko bëgg daal di faat vidéo boobee kon mi ngi rek ci réseaux sociaux yi te lam cay wax mooy ni kon ñu bàyyi xel rek ginnaaw moom mi nga xam ni nag mi ngi ci danger fi mu nekk nii nag ginnaaw ñetti weer ngi ni dañ koo topp ñoo xam ne xamuñu ko te dañ koo bëgg faat loolee la ñu xamle moo waral kon mu koy yëgle mu ni kon fi mu nekk ni téléphone am rek dañu ko localiser maanaam kon lépp la muy def ca téléphone am xam nañu ko ñu ngi itam rek di enregistrer ay discussion maanaam ay waxtaanam jamono ji mu ni moom sonn na moom sëriñ bi moo waral kon mu def déclaration bi Mara Niass fi mu nekk nii mu ni kon dana defaat beneen déclaration boo xam ni bu ko defee dana tudd ñooñi nga xam ni ñoo koy daal di topp fi mu nekk nii nag mi ngi woo kilifa yi ngir mbir mi ñu daal di ci wax bu ko defee itam ñu mën a sàmm karangeem